asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Assane Diouf comme ni ma leen ko diggee rek jeunesse bu Sénégal xoolal ñun lii la ñu gëm luy jariñ Sénégal lii la ñuy protéger notre drapeau national. Sénégal yàlla na leen yàlla defal jàmm. Sénégal kontaan naa ci yéen. Sénégal bis bu nekk rek yéen a ngi xëy di gën di yeewu. ma ne la ku daan jaar ci mbedd yi di dajale ay junniy nit boo demee ba nekk ci biir oto di mer naan ana nit ñi war ngaa xoolaat sa bopp. Ousmane Sonko man la Assane Diouf xeex bi di woon yow kese xeex bii du woon yow kese waaye te Baye Fall bi n'est-ce pas yow yaa woote jubal jubbanti jubbanti kay boo ko wootee 100 mètres buñ ko jaayee ci 8 milliards waaye tey ngaa vidé doomu sénégalais yi nekk biir 100 mètres ngir jëmmi rasululaay nga génn leen ñu jariñ askan bi dem ci tool yi wala ñu delluwaat ci société bi parce que yéen a woote jubal jubbanti. man de bu ma ñëwoon ci nguur gi xam nga yor dossier yi xam li nekk ci biir yëpp comme ni nga koy waxee chaque jour dossier yi sa loxo lay jaar dossier Mame Mbaye Niang dossier Ablaye Sylla dossier naka lañ koy waxee Khadim Ba dossier Baye Fall bi kon dossier yi dafa am yuñ ciy tànn teg ko ci yoon ak yuñ ci dul teg ci yoon am ci yoo xamante ni dañuy cibb fële xam nga sotti fële am ci yoo xamante ni dañ ciy jariñoo après li ci des ñu bàyyi mu jàll. asalaamualeykum yéen waa Sénégal yeewooti leen déggati ngeen nopp dalooti na 100 mètres buñ ko jaayee 8 milliards man de ki ko jaay 8 milliards sant naa la ndax 100 mètres nekk na place boo xamante ni ay dencukaayu fas la woon te ki ko jaay 8 milliards defe naa ne am na xelum bu ko jaayee ba pare dem tabax sax prison moderne boo xamante ni doomu sénégalais yi dinañ fa mën a dund ba kenn dootu leen paqueté. asalaamualeykum yéen xale yi nga xamante ni ci biir manifestation yi lañ leen toppoon di leen noot di leen sonal ñenn ñu jàpp leen accuser leen ay vol ñenn ñu jàpp leen accuser leen ay agression Ousmane Sonko waxatul ci yéen de boppam rek lay lijjanti. dossier yi ci kaw taabalam mais nag dossier yi dafa am yuñ ciy tànn de am na ci dossier yoo xamante ni alal da ciy génn ñu dem campagne ji ko am ci dossier yoo xamante ni dañ koy jël berkoné am ci dossier yoo xamante nii nag comme ni ko mon frère Pape Djibril Fall waxe xoolal Macky da daan jël coom rek teg ci xam nga di noppalu mais kii dafa jël yenn dossiers yi xoolal teg ko ci suufu canapéem toog ci dëju ba pare protéger waa këram. asalaamualeykum waa Sénégal campagne législative la ñu nekk waa ji fen ba mbedd mi nit ñi amatuñu jotam mi ngi lijjantiwaat fen yu bees pour manipuler askan bi. asalaamualeykum yéen waa Sénégal man la seen frère le combattant Assane Diouf li tax ma takkaat seen bi dama leen di won ne xolal alkaati du bàyyi dóor alkaati du bàyyi dóor alkaati du bàyyi procédure alkaati du bàyyi enquête alkaati du bàyyi tëje te ñii man ak ñoom wallahi ba Macky Sall le président l'ancien président de la République fa mu toog ca Maroc wala fu mu mënti doon xolal dina am mbégte xam ne ñun amuñu woon personnel combat ak moom. asalaamualeykum yéen waa Sénégal benn li gën a dangereux ci am réew mooy nit koo xamante ni heure bu xëyee di wuti dana génne fen yu bees. asalaamualeykum yéen waa Sénégal dama leen a bëgg a xamal benn mbir bu yomb te oyof. déglu ngeen le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye yàggul dara déglooti ngeen Ousmane Sonko tey ci campagne électorale bi ngeen dégloo le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye nit ku yaru nit ku dal doomu séeréer gor piir xam nu muy waxeek askanam yàlla na ko yàlla defal jàmm. Bas jeunesse bu Sénégal Bas ci la bokk. Ousmane Sonko dégg ngeen mu ne ci ay kàccam ay fenam
barke Seydina Muhammad li mu wax noonu day fen billahi wallahi wa taalaahi bu fekkee ne dëgg la dimanche tey bii maanaam altine tey bii parce que ñoo ngi minuit fii ci Ndakaaru ci Géejawaay ñoo ngi ci minuit yu teg ay waxtu bu fekkente ne li muy wax dëgg la wallahi billahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa leen waatal balaa suba ci waxtu wi yàlla na ma yàlla faagaagal wala mu jël sama bakkan bi parce que li muy wax day fen mi ngi leen di wax ne dafa am benn waay bu dem dama leen yee man Amérique laa nekkoon nit ki yenn saay liy toj boppam da koy jël def ko benn genre histoire comme ni mu jëlee xam nga sénégalais doom yi sénégalais yi deew ak li fi am yëpp def ko benn histoire dem taxaw fële ci grand Dakar Arena naan leen xama li ma la li ma doon def yëpp dama doon tappale pour am temps xam nga pour lii te day fen vidéo ba ñu enregistré woon kaso lañ ko enregistré day fen beneen bi ci topp dama leen di wax lu leer a leer a leer a leer asalaamualeykum mbokk Sénégal dégg ngeen ko mu ne dafa am benn waay bu bokk ci politicien tey yi maanaam ci opposition bi nee na ku jël alal dem gis benn paa ne ko dama bëgg nga tàqale Ousmane Sonko ak jeunesse bi Seydina Mohamed xam na ne day fen jeunesse bi ñoo génn ci Ousmane Sonko mu yëg ko bisu tey parce que yaakaarul woon ne dina génn ci mbedd mi daw romb Caaroy romb Pikine romb Diamniadio romb Kër Massar romb Thiès romb Tivaouane kenn topp ko kenn faalewu ko muy créer histoire asalaamualeykum jeunesse bu Sénégal man la Assane Diouf dara ñoruma lu dul Sénégal dossier yi dara ñoruma lu dul Sénégal te dossier yi muy wax ba tudd ci 100 mètres dossier yooyu am na yeneen yoo xam ne du ci wax de dossier Ablaye Sylla li tax ñu bàyyi Ablaye Sylla muy traîner ba ne day campagne loolu bëgg nañu boo toogee ci podium ngir yàlla nga indil ñu ci leeral Mimi le menteur l'incompétent le manipulateur Mimi le menteur l'incompétent le manipulateur l'incapable qui ment toujours Mimi Barthélemy dama jox 500 000 yi ci Mimi parce que moi je connais Mimi le menteur le manipulateur l'incompétent Mimi Ousmane Sonko arrêtez de mentir à notre jeunesse bàyyil fen suñu jeunesse bi mbokk Sénégal man la Assane Diouf duma leen wan ginnaaw ilaa yawmi diini salaire jaraluma ma wan leen ginnaaw ilaa yawmi diini bon essence jaraluma ma wan leen ginnaaw ilaa yawmi diini dara jaraluma ko sama dund privilège ay 4x4 jaraluma ma wan leen ginnaaw ilaa yawmi diini ndax xool leen campagne bii ngeen xooleel campagne bii te ngeen xool waa VAR sàmm sa kàddu wala ngeen xool ñeneen ñi lan la ñuy wax luy jariñ askan bi mais moom ma ngay nettalikat bi moo tax yéen jeunesse bu Sénégal man maa ngi seen ginnaaw ilaa yawmi diini du ma mës a découragé ndax mii da leen di sonal rek mais du leen jariñ dara barke Seydina Mohamed parce que dama daan toog ak moom jàkkaarloog moom bët ak bët xolal muy wax xolal may xam liy dëgg ak liy fen te xolal am na lu ñuy rusan ndax bari na lu ñu mën a feeñal am na lu ñuy rus te bari na lu ñu mën a feeñal wallahi billahi barki Seydina Mohamed kalaamekat yeeg boolekat yi
boolekat yeeg récupérateurs yi ñiy encaissé ji ak ñiy boole waate xam nañ leen de xam nañ leen bu baax te duñu bàyyi dara ñun on protège que notre pays le Sénégal te on va jamais relâcher. My people, my name is Hassan Diouf. I love everybody in Senegal. I will never give up fighting for y'all. I will never give up fighting for my country and my Senegalese flag. One love for life, peace and love.